yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers Salia Vision Dereb Info Sénégal Info suñu xalaat TV ginnaaw ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen damoo di leen tiitaroo tey nag comme niñ koy toppatalee ci làmb à chaque fois tey maa ngi nii ne leen Bawol dafa xewlewaat ñu seet fi kan muy mbëru HLM bi nee nañ couloir yoo xal ma jaay la tey mu am xale bu doy waar bu muy bëreel tey ñu war koo waxtaanee nu mu waajee làmb ji rek ak fan la mbër toll Yankaw maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa lay fay di wax onze billah bismillah inna waliyallah di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di leen ñaan ñu yàgg fi loolu te wér ba fekkee suñu njëriñ du nuyu suñu Serigne Cheikh Basirou Mbacké di wax ba lay sa dundal yàgg fi loolu te wér du nuyu Sénégal monde entier du nuyu waa Bentali Biscuiterie Grand Dakar waa Aslem surtout fii nga ñu fekk nag muy suñu sees suñu lépp fii la ñu béyee suñu waar quoi muy Aslem fii mafia yokkal ma jaay la bi quoi képp ku naan yokkal ma jaay rek maa lay bëgg di la siyaare bu baax a baax di nuyu suñu yaay yi suñu papa yi suñu mag yi suñu frère yi ñu bokkal nekk ci fii yëpp waaw di wax ne ba làmb ji taxaw ba tey waaw yëndal duñ fanaanul ñu ngi def lépp luñ mën ak luñ mënul di leen wax ne gis nañ taxawaay bi di leen ñaanal jàmm bis ba ñu yegg ceeg jàmm suñu borom dafa ñu dam di nuyu waa Touba sama waa dëkk waa Ndindi waaw di jaale sëñ Galas Mbacke Sindidi su nekkoon suñu wasila moom sëñ Abdou Karim borom Ndindi ñu ngi koy jaale di ko masaw waa Ndindi yëpp waa Touba njabootu mur yëpp ñu ngi leen koy masaw di wax ba lay say fa mu tëdd yàlla na ko dàqal fi mu jógee di ñaanal Baye Karim Mbacke ak njabootu mur yëpp ñoom xolu muñ mu nekkoon kenn koo xam ne ñun kenn la woon si ñun quoi daan ñu ñaanal bu baax a baax di ko masawu ñëpp di ko ñaanal bu baax a baax di nuyu waa kër Maam Saliou Fall waa kër Maam Saliou Fall ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ku ci mel ni sëñ Amdi Fall ñu ngi koy siyaar bu baax a baax sëñ Khalifa Fall sëñ Modou Fall dal jàmm ñu ngi koy siyaare sëñ Saliou Cuuc di siyaar waa Mbacke Bawol gépp ndigal Kala Fall ñu ngi koy siyaare bu baax a baax képp koo xam ne ngay bëggee Yankaw Junior rek ñu ngi lay siyaare waa Saloum bàyyi ñu leen waa Samba Gueye tunu Njombaado fépp ñu ngi leen di siyaare waa kër Ousseynou ñëpp di leen siyaare waa Sogone waa Karang ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax di nuyu waa Djilor di leen wax ne gis nañ ñaan yi gis nañ taxawaay bi yàlla na suñu borom matale lépp di nuyu stafu Yankaw bi tamit ñi nga xam ne dañuy sonn ci Yankaw Junior di ko staff fuñ toll di dox ci ay mbiru Yankaw ku ci mel ni Sendal sama nijaay Yankaw 1 ñagas 2 Jabel di ko siyaar bu baax Cheikh Maam Saliou yaroo baax seelu bu Yankaw waa mafia bu dëgër bi gis nañ taxawaay bi ku ci mel ñoom Ama bu Njeefun ñoom Mout Sarr ñoom Omar Mbayu Idi ku lim da ngay juum daal président fan sa club bi tamit Pape Sila bi combat bi taxaw ba léegi mi ngi ciy def ay démarches di xool ni mu mobiliser booy di sonn ngir ñun di ko ñaanal bis bi li nga xam ne moom lañ ci bëgg yàlla nañ suñu borom sura defal ñu ci ndam di nuyu képp kuy bëgg Yankaw Junior fan sa club bi groupe bi cat ba cat bàyyi ñu kenn gis nañ taxawaay bi barke Serigne Touba gars yi fu ñu toll def ñaan di wax seen mbër mi ngi ci di waaj bu baax a baax a baax a baax bés bi ñu ngi koy waaj de. sa nuyu am na solo nuyu nga àdduna nuyu ñëpp waaye mbëru Bawol Bawol yi fan yii nee naa leen dañoo muumee fa nga jël combat muy combat bu xale bu mën a bëri man sax dama ne combat bu diis Modou Baye Fall def lu doy waar nag ndax dafa boole ñaari xale yu ës mu boole leen lan mooy choix du combat sa diggante ak nga xam ne mooy Bébé Gouy. choix du combat bi mooy ñu nekk xale nekk ci làmb nekk suñu métier quoi Bébé Gouy gi nekk champion nekk ndaanaan def ay performance am ci làmb quoi làmb boole ñu war koo bëre le 28 janvier yaakaar naa maa ngi koy wax ci loolu signature ba suñ combat yàgg nañ koo bëgg mais yàlla defu na sottiwul woon boobu ba léegi mi ngi door a sotti le 28 janvier day ñaan le jour si Modou Baye Fall lim ñu taamoo ba tëgg ñu yàlla bu mu ko réccu waaw di ko ñaan réussite totale ci bis boobu noonu moom Modou Baye Fall. mais est-ce que xam nga sa adversaire nee naa la ki ngay dajeel day ndaanaan ci làmb ba pare di xale boo xamante ni dafa toll ci yéeg. waaw Bébé Gouy xam naa ko bu baax li ma lay wax rek suñ combat waroon naa yàgg taxaw ba léegi taxawul siifur nañu ay combat ñun ñaar yëpp ay xale lañ duggandoo ci làmb mu nekk ndaanaan Yankaw li may wax rek man du ma bëree n'importe qui ci làmb ku nekkul ndaanaan du ma bëree yow ci làmb dañoo sawar ci bëree ak ndaanaan la champion la mais ndaanaan mooy daan ndaanaan dañuy ñaan bu suur ba suñu borom sudaal ñu rek may ñu ndam ci kawam bu baax. ayca naka ngay waajee combat bi. waaj mooy li nga gis nii rek nekk ci entraînement yi nekk ci li ñu war a nekk quoi lépp luñ xalaat ne moo ñuy may ndam rek ñu nekk ca quoi di wax ne bés bi dañ ko soxla wallaay waaj nañ bu baax ànd ak suñuy mbokk dañuy ñaan yàlla ñu yàlla suturaal ak defal ñu ndam bés bi nii du bés bu ñuy waxee bés bu ñu war a jëfee la te daa am loo xam ne gox bi ñu dëkk ci làmb dañ ñu koy jiñ quoi muy champion te bis boobu noonu dafa jot ñu confirmer loolu noonu li ñuy wax rek slogan bi ci làmb bi mooy app bi jot na quoi ci la ñuy jël. app bi jot na laay duggee ak yow keroog ñu gis leen face à face ba yéen ñaar nga mel ni ku xonet mer mu mel ni xale bi da nga ko xaw a tapet lan moo xew keroog loolu si. waaw keroog loolu dinaa ci wax quoi dinaa ci wax
c'est parce que dama nekk ak sama staff quoi ñu am loo xam ne dañ moo conseillé bi ma dem ci làmb ja te keroog deretu mbërë bi dafa xaw a yëngu Yankaw moom bu duggee ci làmb rek bu deret bi yëngoo rek day làmbe quoi mais du dara du journaliste du mbër bi lu ma def du dara dama doon bañ deretu làmb bi dugg foofu rek ma jaxase foofu moo tax ma teg micro yi def ndax li ñu waroon def nañ ko quoi wax nañ signé suñ contrat woo ñu war a woo dañuy bañ deretu làmb bi yëngu foofu noonu ñu def lu ñu warul def. loolu la làmb ji bu yëngoo loolu naroon na def. non deretu làmb bi day yëngu deretu làmb bi dama bëgg le 28 rek lépp luy làmb ci man door a yeewu quoi. waaw ba le 28 lépp luy làmb ci man rek yeewu bu le 28 incha allah. Aïcha Yankaw ñu gis keroog nga ñëw laal gàllaaj mu mel ni combat bi da nga ko teg ci mystique wala dañ laa dee lu la jaaxal. non man moom li may wax rek sama slogan du mystique quoi man moom liggéey pire et dire ñax jëriñu te boo xoolee loolu noonu ki ñu tuddee suñu drapeau bi mu Modou Xarañ Lo imaamu lamb ji wane na loolu quoi ay xale lañ bu ñu dem faaw ñu wut ay muslaay ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw suñu staff di wut di la jox rek ngay def mais lamb ji ñun ay xale kenn mënu see jàpp sa morom bi ma ko mu daan wala dara ay muslaay ñu def suñu yaram rek le jour si liggéey pire et dire moo lay tax nga am ndam dañuy ñaan suñu borom nag mu suturaal ñu defal ñu ndam di ñaan nag képp koo xam ne rek mën nañu ñaanal yàlla suñu borom mu may ñu ndam rek ñu ngi lay taalal suñu loxo di wax nga ñaanal ñu am ndam ci combat bi quoi. ndaanaan mooy dajeeg ndaanaan waaye combat bi dayo combat bi est-ce que xam nga après fa la combat bi mën a yóbbu parce que combat bi combat de déclenchement la suñ ko xoolee ci gannaaw mu mel ni da nga amee bor say supporter lan lañ mën a xaar ci Yankaw ak retour. waaw bor bu rëy rëy sax li may wax ak samay supporter à chaque fois li leen war ñu ngi ci quoi ma am lu ma leen desel mooy li ma lay wax chaque jour rek te daa am loo xam dañ koy jiiñee Yankaw ci gox bi mu dëkk ci làmb quoi muy Yankaw champion la champion boobu noonu dañ ko war a wone te loolu àpp bi dafa jot du combat bii de li suñ kanam yëpp dafa am luñ ci war a wone waat dañuy ñaan yàlla ñu yàlla kattanal dooleel ñu ba li nga xam ne suñuy supporter ak ñu bëgg ak làmb yaakaar na ko si ñun suñu borom kattanal ñu matale loolu quoi làmb bii nii li suñ kanam si làmb yëpp dañoo war a wane loolu mais làmb bii nii mooy ubbite gi dañuy ñaan liñ waaj yàlla na suñu borom kattanal ñu bu jour ba mu may ñu ndam quoi mais waaj nañ bu baax. loo waaj li nga waaj wax wallaay waaj nañ. loo waaj dañoo waaj rek boobu ba léegi yow la sa yaram gën a tàngalu xew. non damaa waaj rek. dañ laa dee lu ñu xamul. non du dee sax loolu lu ma liggéeyal sama bopp la lu ma gis sama bopp samay mbokk ñu nekk sama ginnaaw am luñ fuñ teg lamb ji quoi moo tax lamb ji du lamb ji ñu war a ñaax dañuy ñaan yàlla suturaal ñu defal ñu ci ndam bu baax a baax waaye di wax ne Bébé Gouy Gui waaj nañ bu baax waaj nañ te xam naa ne moom tamit xale la te am na fu mu teg lamb te moom tamit day waaj lamb ji lamb jàmbaar dëgg la ñu war a bëre ndax drapeau jàmbaar la. kon daal mu mel ni pareel nga xale njaago bi waaye foofu laa ñuy laaj la Yankaw ak lamb ji bu ñu ñëwee est-ce que pare nga pour samp jaaga wala lan lañ mën a xaar ci biir combat. waaw Yankaw moom li mu pare ci lamb ji mooy daan Bébé Gouy Gui rek ay supporter am ciblé ak lépp lu ma ko mën a daanee rek lépp lu may ndam rek pare naa ko quoi naa ko daan rek Bébé Gouy Gui moom nañ dégg ne Yankaw Junior daan na Bébé Gouy Gui rek. bu indee xeex. lépp lu may ndam rek yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam rek moo ma ñor ci lamb ji. parce que Bébé Gouy Gui xeexkat la su la indilee xeex. waaw yoon la mu nekk xeexkat mu nekk bërekat mais lamb ji man ndam rek moo ma ci ñor lépp lu may ndam rek dinaa ko def. lépp lu ma may ndam rek dinaa ko def ci lamb lu lay mbay ndam rek. naa am ndam rek lamb ji ndam rek moo ma si ñor. kon daal mën nañ jàpp ni combat bi day yàgg parce que fu mu la woo mooy loolu noonu. non gëmuma nag mu yàgg ndax ay lambu xale la quoi. kon nag wax ju loo ciy def. mais en tout cas daal ndam laa ci bëgg te yàlla na ma ko yàlla suturaal defal ma ndam quoi. côté mobilisation lan lañ mën a xaar parce que lii ñu gis nii rek mbëru askan wi. mbëru bawal bi ak yokkal ma jaale bi lan lañ mën a xaar côté mobilisation. waaw côté mobilisation li ma wax li ma waxoon rek ndax de sama waa mafia yokkal ma jaale bi ñii ñooy sama Malick Gakou quoi ñii ñooy dajale seen fukk ak seen ñaar fukk di ma ko jox barki Serigne Salim Mbacké waaw dañoo jàpp ci combat bi taxaw ci bu baax a baax a baax a baax chaque jour ñuy dajale seen fukk ak seen ñaar fukk di ma ko jox quoi di wax ne gis naa taxawaay bi su ma limee damay juum képp koo xam ne nekk nga ci biir asalem muy mag muy papa muy xarit muy rak gis nañ taxawaay bi barki alxuraanu karim gis nañ taxawaay bi gis nañ yéene bu baax a baax dañuy wootaat rek bépp autorité yi nga xam ne ñoo nekk biir asalem muy borom magasin yi suñuy frère lañ suñu lépp lañ di wax ne seen doom seen rak seen xarit moo leen woo ci bés bi nii di wax ngeen sutundir ko taxaw ko ci maire asalem muy suñu maire te ñun tamit fii lañ nekk di fi liggéey du fi daan suñu doole quoi ñu ngi koy woo ci combat bi tamit muy suñu maire asalem bi di ko woo ci combat bi pour mu jàpp si bu baax ndax combat bi nii du fii lañ dëkk benn tali la ñuy déparé te foofu lañ dëkk te waa gox boobu tamit dañuy waaj bu baax a baax yaakaar ñu mais tout temps yi suñu dem wallaay béy yi ak kaar yi day metti trop si ñun ndax de mbër mu ndaw li ñu lay fay boo ci préparé woo def ci sa regroupement ànd ak ay boo yoo xam ne sawaay dañuy dajale seen fukk day metti quoi di leen woo Moustapha Diop maire bi di ko wax mu jàpp si béy yi ak kaar yi di woo maire benn tali mu jàpp si bëgg nañ mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax di wax mobilisation moom bëgg nañ koo def ndax de drapeau jàmbaar la promoteur bi xale la nekk suñ boo ko bool am ci ñun yaakaar kon le jour dañoo war a ñëw taaral stade bi quoi
di woo képp koo xam ne mën na si jàpp rek ñu ngi lay woo taalal loxo di la woo ci combat bi quoi. Aïcha képp kuy takk ngemb bëgg ngaa mel ni Modou Xarañ Lo muy borom paase nekk le roi des arènes ñu jël seen combat bi duppee ko drapeau bi yëg-yëg bi lan. waaw kontaan ci am ci fierté bu baax a baax nag ndax Modou Lo moom jàmbaar la quoi képp kuy takk ngemb rek waaw da ngay fier ci bëri drapeau Modou Lo quoi te man ak Modou Lo tamit dafa am fu ñu jaar quoi waaw li may wax rek ñi ma xam yëpp xam nañ ko quoi ñu yàgg koo sonal xam nga buñ bëggee laamu daanaka mën nañ ne moom tax combat Modou Lo ak Eumeu Sène bi mu koy dóor mu daan laa mujjee dagg bee Modou Lo yëg esaat mu daan Eumeu Sène ma daw Léopold ba parcelle barke alxuraan billaahi waaw le drapeau bi su ma koy bëre kon dama ci fier di ko woo le roi des arènes waaw di la wax ne combat bi dañoo bëgg nga jàpp ci jëndal ñu ay ticket ñun ñaari mbër yëpp barke alxuraan ñu taaral stade bis boobu boo duggsee xam ne waaw waa làmb bëgg nañ la waaw xale yi bëgg nañ la dañuy lay woo ci combat bi di ko jaar ci suñu doom ndey suñu grand Sa Touba la grand marabout suñu frère la ñoo bokk dëkk Touba mu taxaw ci combat bi bu baax a baax di la wax ne dañoo bëgg nga wax ñu Modou Lo mu jëndal ñu ay ticket rek lañ ko sant ci combat bi mu jëlal ñu ñaari bloc ticket bu stade ba bu ñëwee fekk stade bi taaru ñu teertu ko ñu bëree ko ci jom ci fulla ci fayda suñu borom suturaa ñu defal ñu ci ndam tamit. loo may yóbbanteel Bébé Gouy amul lu ma koy wax di ko ñaanal jàmm rek di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal ay mbokam jàmm di ñaanal ay supporteram jàmm di ñaanal promoteur bi jàmm di ñaanal sama bopp jàmm di ñaanal sama mbokk jàmm la parce que bu ñu amee jàmm rek le jour si dañuy mën a ñëw ku ne remplir sa contrat di ko wax ne champion la ndaanaan la di wax ne man champion la ndaanaan la ne ko lambu jàmboor la ñuy bëri nag. nga ñëw kii signature ba di ko ruubee ma ne la lan nga ma koy yóbbanteel. waaw dama koy wan ne lambu jàmbaar la ñu war a bëri rek ndax daa am lu muy wax moom quoi dana yankaw daf koo ragal loolu la doon wax chaque jour di ko dégg ci média yi ma ne ko Bébé Gouy yaa ne yankaw dafa la ragal mu ne ma waaw ma ne ko yankaw jël na la lambu ji ñëw na la jour si nag nañ bëre drapeau jàmbaar rek daf ko yëfi jàmbaar quoi waaw. noonu la demee. kon daal yow fi mu ne yàlla na ko yàlla may nam rek nga toll tey nga ñëw foo ko fekk rek bu kaa wàcce. non instant yi ñëw di kii nii di ceeñ nii. non jàmbaar la dégg ndaanaan la quoi. day xaar. Aïcha donc fan nga toll ci côté préparation comme te moom nee ngeen na xaar lépp. non Bébé Gouy Gui laay waxal man awma kenn ku may waxal Bébé Gouy Gui laay waxal moom mi jàpp ne moom àddina moo ci man ñëpp moom na xaar na toog xaar lépp. na xaar lan. na xaar bëri na xaar xeex na xaar lépp yaa ngi ko wax xale la buy liggéey. yàllaa ko kii yoon nag mu ne ci tolof tolof mais ku xam yaa ngi ko xam Bébé Gouy Gui xam ne yaa ngi ko du moroom Bébé Gouy Gui. yaa ngi ko du moroom Bébé Gouy Gui ñoom dañuy làmb de. instant dañoo pare pour yóotu ji roi des arènes gis nga ñii nii. ñu doon xoolee ne xam ne caaxaan ne kenn ku ne yaa ngi bàyyi sa place ñëw taxaw mbër mii lañu xam ne kii dañu xam ne kii champion la moo tax ñoom ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw taxaw fii di woo waa asalem yëpp waa Bentale waa Bawol ñëpp nañ ñëw jàpp si ñu dem feesal stade duma Bébé Gouy Gui daan ko ñu dem seeti leneen. ñeme ngeen loolu ak waa Géejawaay. waa Géejawaay ñoo leen man Géejawaay ñetti combat lañ fa am fa ñaari victoire benn défaite Thiat Daouda Fall kese moo ñu fa daan 3 combats lañ fa am ñaari victoire dañoo daan Cheikh kay ma sat daan Répalé Bébé Gouy Gui moo ci des Bébé Gouy Gui dañ koy daan Géejawaay ñun roi des arènes lañu soxla mais ñëkkul ay Bébé Gouy Gui tax ñu sax jóg barke Serigne Saliou yoon bu ñu jaar jàll la rek. Aïcha ba tey rek lan ngeen di yaatal ñu fekk leen fii biir HLM en tant que seen roi seen champion am combat xale bu doy waar lan ngeen ko waajal. ñun dañuy lamb ji dañuy lamb dañ koo jël bu baax a baax xam ne lamb ji suñu yoon bu ñu jaar jàll la Bébé Gouy Gui dañuy téye ci lamb ji barke maam Cheikh Fall du nekk ku ñuy téye dañuy lamb ñun lamb ji dañ koo jël suñuy lépp dañu jël teg ko ci lamb ji barke maam Cheikh Fall dañuy wuji na xaar lu ne ci lamb ji lu mu yaakaar lu ne rek mën naa am ci lamb ji kii suñu mbër la suñu champion la ñu bëri champion mooy suñu mbër mooy suñu roi des arènes ñoom lañ yaakaar barke maam Cheikh Fall di woo sama waaj Sëñ Fallou Diallo borom Touba di ko wax mu ñaanal ko yaa ngi ko ñëw képp ku ma xam koo xamante ni man xam naa ko te muy ñaan danaa fa dem ndax moom barke maam Cheikh Fall ndax lamb ji dañoo ñor. waaw di sant rek di ñaan yàlla ñu suturaal rek incha allah jour la yàlla may ñu ndam incha allah rabbi te xam naa incha allah dinañ am ndam. Bébé Gouy Gui nee na ngeen kaa ragal. non Bébé Gouy Gui moom ay waxam la yor mais ñun xam nañu ko ñu yor bu baax te xam na combat bi incha allah fu mu koy yóbbu te xam na lu ko xaar instant bi dañuy ñaan yàlla rek ba jour ba incha allah yàlla may ñu ndam te moom xam na lu ko xaar xam na lu ko doon yàqal incha allah lépp dinañ ko mottali. lépp dinañ changé lu ñu doon ñëwee lépp dinañ ko changé incha allah ba jour ba incha allah yàlla may na ndam. dañuy mobiliser de dañuy mobiliser dañuy ñëw comment dañuy indi parce que maam Serval ñun dañuy mobiliser de asalam bi ñëppay dem Bentali ñëppay dem Bawol dañuy ñëw dañuy mobiliser de Saloum Saloum dañuy ñëw
lamb ji kan du des barke maam Cheikh Fall. ay ca mbër bala ngaa tëj damaa bëgg nga ñëwal ma ci xale yi ak liggéey ak Dóor waar ndaxte léegi yoonu suuf si yoonu ndox mi xale yi di dem désespoir bi lan ngay ñaax jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ci taawam. waaw loolu moom dañuy waxaat rek ñi nga xam ne ñoo ñu jiite quoi gars yi ñu déglu waay ñi nga xam ne ñooy suñu njiitum réew xale bu nekkee ci réew ki nga xam ne moo jiite moo koy may courage quoi pour mu mën a toog mais ku dem du ma la sànni xeer de du ma la wax lu tax nga dem c'est parce que ku dem ku ne da ngaa ñàkk courage moo tax nga dem dañuy wax ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite suñuy campagne di ñu gëm loolu loo xam ne ñun xale yi ba ñu jël suñu pouvoir bi def ko ci ñoom nga la waay bu ñu toogee nañu bàyyi xel askan wi di def yëfi gor lañ leen waxoon ñu ci jéem a teg seen ñu ci jéem a xar seen tànk ñun ñu nekk ay jeunes nekk fii nii asalem fii la ñu dóoree waar di wax ne ki nga xam ne mooy président bi nañu gën a jàppale Sénégal lan moo fi am yokkal ma jaala moo fi am nañ ko waxte dee fii boo fi ñëwee borom diplôme yaa ngi fi borom métier yaa ngi fi chauffeur yaa ngi fi Sénégal jaay rek moo fi am mais da ngay toog fii nekk ci benn espace di jaay ñu ñëw jëlee la fa dàq leen tas ko bu dalul fi asalem gën ñu dal de dañuy ñaan yàlla yàlla na sax mais yeneen place ñu ngi koy tas te ñun jeunes yi amuñu lu dul liggéey ñu teral suñuy waajur toxuñu naanuñu defuñu dara dañuy waxaat ñu gestuwaat jeunesse bi xam ne jeunesse ñoo yor réew jeunesse yi koo ci gis ay sujet de famille lañ yor seen i papa yor seen i yaay waaw nañ tax jeunesse bi am courage quoi ci ñoom njiitu réew yi di wax ne élection yi ñu jëm nii ñu ngi ñaanal ci réew mi jàmm ñu dem ceeg jàmm génn ceeg jàmm quoi que le meilleur gagne ñu xam ne ki gën ci réew mi ki nga xam ne bu toogee du histoire réew mi suñ borom may ko mu jël élection yi quoi. Aïcha Mbeur sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj mooy dama am liste boo xam ne tamit ñoo xam ne dañuy lii quoi dañuy sonn ci man te tamit saa bu mayee combat ñoom ñoo ciy jàpp quoi di leen woo instant bi lamb ji ñëw na te am na ñoo xam ne gis nañ am na ñoo xam ne gisaguñ leen quoi di leen woo ci lamb ji képp ku ci dégg sa tur rek di leen wax ne ñu ngi leen di woo quoi aja Fallou Fall Touba muy suñu grand frère dëkk Touba muy Galso 94 kooku moom yàgg na see jàpp quoi chaque jour moom bàyyi ñu benn yoon da doon ngénte semaine bi passé di ko ñaanal doom bi yàlla dund dañ fekkee njëriñam quoi di wax ne ko grand frère bi gis nañ sa taxawaay ci ñun quoi di la wax ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax quoi Abakara gis nga base bi ñu tak asalem bentali boo fa duggee foo gis base la mu nekk grand frère boo xam ne noonu la mel ci mbëri bentali yi waxuma laa mbëri secteur yi fu waay jógee da lay jàppale quoi di wax ne grand frère bi gis nañ taxawaay bi quoi yàlla na suñu borom wéral loxo bi waaw yokku la bu baax a baax grand Mbaye Fall mu nekk grand frère boo xam ne moomu njëkk a daggal licence ma bëre ji mu nekk fii asalem di jaati si quoi di wax grand bi ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax Sida 2 borom nay dëgër seen mbokk reporter Sida 2 sama doom nday Sida waaw ñu ngi lay woo ci combat borom yëmbal doomu nday caatu kayre man Yankaw Senior sa doom nday maa lay woo ci combat bi bolog laa bëgg nga jëndal ma ko maa lay woo ci combat bu baax Abdou Tall suñu grand frère suñu lépp Abdou Tall ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax yow tamit Moussa Sam Daf borom hôpital Dalal Jàmm doomu ndeyu mbayu ñu ngi lay woo ci combat bi nii ak waa hôpital Dalal Jàmm yëpp chauffeur yi nekk hôpital Dalal Jàmm yëpp ñu ngi leen woo ci combat bi di wax la lamb ci seen lamb la quoi maître Pape Sène suñu ancien maire de Ndondol ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax Edouard Dione maire de Ndondol ñu ngi lay woo ci combat bi waa Mbombay juróom-ñaari penc yëpp dañoo war a jël ay kaar ñëw te ba day kaar yi matagul ñu ngi lay woo ci combat bi wax nga jàpp ci biir ak képp autorité boo xam ne nekk na Mbombay bépp grand frère boo xam ne yàlla suñu borom suturaal na la nga nekk Mbombay ñu ngi lay woo ci combat bi ni nga jàpp si quoi Ablaye Faye sama nijaay borom Tilène maa lay woo ci combat bi bu baax a baax tons ak waa marché Tilène yëpp képp ku naan ma yokkal ma jaala ñoom Modou ñoom Bas gars yi ñoom Abdou waa Tilène ñoom Ablaye Youm waa Tilène yëpp ñu ngi leen woo ci combat bi quoi Palaay borom benn tali waaw moom tamit suñu grand frère la ñu bokk koñ quoi Palaay ñu ngi lay woo ci combat bi di nuyuwaale waa mafia café gi quoi waa mafia café gi ku ci mel ni Fall Baye Fall borom café gi ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax gis nañ taxawaay bi di woo booy yëpp ñoom Serigne ñoom Ahmed Sabala 2 sama doomu ndey tamit gis nañ taxawaay bi di leen woo ci combat bi yéen ñëpp Badara Diop grand frère bi ñu lay woo ci combat bi di wax ne bëgg nañ nga jàpp ci combat bi bu baax a baax quoi waa Massa Kassor ku ñu mel ni Bada borom Massa Kassor Bada Mbawar bi ak mbokki Mbawar yëpp ak Moussa Fall ñoom Modou Sarr ñoom Def ak sama boy ñoom Iba Thiam booy cag-cag yi waa xayma ga waaw di leen wax combat bi seen combat képp ku nekk Mbawar rek waa Thiarène Sarr waa Buxul waa Thiaré Mbawar ndax Mbawar dañoo nekk ñoo xam ne ñuy safoo quoi dañu bëggee ñu ngi leen woo ci combat bi di wax ne lamb ji seen lamb la quoi Abdou Fall borom Sandaga grand frère bi ñu ngi lay woo ci combat bi
di la wax ne gis nañ bëgg nañ nga taxaw si bu baax a baax ci lamb ji nii. masque bi lan la. waaw masque bi mooy slogan lamb ji waa Sandaga tamit di leen woo ci combat bi li ñuy wax yokkal ma jaal dafa yaatu quoi yankaw ñu koy bëri dafa bëri waa Petersen ñëpp ñu ngi leen di bëggee waa Colobane tamit ñu ngi leen di woo ci lamb ji bu baax a baax Sadouba la grand marabout suñu grand frère bi combat bi ba mu taxawee avant muy taxaw yow moom gis nañ taxawaay bi si ñun quoi dañ lay wax ne lamb ji lamb yuñ soxla la lamb yuñ bëgg la dañ lay ñaanal suñu borom nga ñaanal ñu suñu borom kàttanal la journée nga ñaanal ñu suñu borom defal ñu ndam di woo Samba Ndour la grand marabout suñu grand suñu frère suñu lépp ñooñu bu dul lamb dañ ñuy taxaw ci lépp quoi di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm di leen wax ne ñu ngi leen di wax ngeen jàpp ci lamb ji ndax lamb ji ñor la suñu mbokk bëgg nañ ko suñuy supporter bëgg nañ ko di leen woo ci lamb ji bu baax a baax Galabo maire de Mbacké di woo waa Mbacké Bawol gi yëpp sama mafia bi nekk Mbacké waa Tabla Caabi waa ñaari Baye Fall di leen woo ci lamb ji boo yëpp ñu ngi waaj di wax Galabo maire de Mbacké mu jëlal ñu kaar boo yi mën a ñëw stade quoi mafia 444 Mbombay mafia 444 Rapadio muy ñoom Issa Faye ñoom Cheikh Mbaba ñu ngi leen woo ci lamb ji nii mafia bi yëpp Mass borom Colobane suñu grand frère koo xam ne suñu amoon combat da ciy jàpp waa da ci def lépp suñu borom daam lu mu dogal ci moom di ko ñaanal grand frère bi ñu ngi lay masawu loolu bu baax a baax wallahi loolu dañ ko yéex a yëg ko waa di ko ñaanal suñu borom teggal ko loolu natt boobu ba mu delluwaat si njabootam di ko ñaanal jaam bu baax a baax Ndiogo Afia borom Colobane ki nga xam ne ku mu jaayal yëre baaxul Ndiogo grand frère bi ñu ngi lay woo ci combat bi mayo bi yaa ma ko digoon nag ñu ngi koy xaar mayo Sénégal bi Alaaji Sarr waaw di nga ko woo ci combat bi bu baax di ko ci woo bu baax a baax a baax quoi Noiro suñu grand frère ñu ngi koy woo ci combat bi ko ci mel ni Thiatou Boy Bambara depuis États-Unis grand frère bi di la wax ne lamb ji sa lamb la quoi waaye ko li Doudou Baka Sarr bi yëpp gis nañ fi ñu teg lamb ji quoi di leen woo ci lamb ji di wax ne ka ca gën a ndaw ba ci gën a mag ñu ngi lay wax lamb ji sa lamb la ñu ngeen ñaanal ñu sans intérêt suñu frère suñu lépp fii ba Espagne ñu ngi lay woo ci lamb ji ak suñu mbokki immigré yëpp ñu nekk gars yi nga xam ne dañ doon wax yokkal ma jaal nekk foofu ñu ngi leen taalal loxo maam may sax ñu ngi lay wax ne lamb ji sa lamb la Mama Diagne ak sama Baye Fall ñoom Mbacke Tall gars yi di leen ñaanal fi ngeen nekk suñu borom defal leen jaamu rek waaw yéen jaamu ji yéen rek Modou Mbaye Tama sama père di ko woo ci lamb ji nii bu baax a baax saay sama papa Cheikh Mbaye waaw di sama papa di sama lépp di ko ñu woo ci lamb ji di ko wax papa bëgg nañ ko jàpp ci lamb ji bu baax a baax di nuyu suñu waa kër nag waa Touba waa Ndam sama maam yi sama raq yi ñëpp maa leen di siyaar di leen woo ci lamb ji di leen wax ñu ñaanal bu baax di nuyu waa Ndindi bu baax a baax sama famille yëpp sama famille papa sama famille yaay ñëpp maa leen nuyu di leen siyaar di wax ne ñu ngi leen di tegi coono gis nañ bi combat bi taxawee ba léegi da ngeen sonné quoi di ñaan di ak yéene di ñaan yàlla suñu borom def sutura rek defal ñu ndam quoi Khadim Fall di ko woo ci lamb ji bu baax a baax a baax di ko woo ci lamb ji bu baax a baax di wax ne képp ku ñu limul rek jàppal ne temps bi moo ñu ko mën dañoo xaw a jiw ko di waa délégué marché bi waaw ku ci mel ne Adjuma ak Baro bëgg nañ ngeen taxaw si ñu xool nuñ gisee maire yi ndaxte lamb ji dañoo bëgg ñëpp mobiliser wu yokkal ma jaale bu ñëwee stade ñoo xam ne ñëw nañ quoi di wax ne ñii am ma seen fay quoi barke Serigne Sall li ma leen mën a fay rek mooy ndam ma fi cag-cag yi asalem bi maa leen ko wax nag di ko teg ci loxo Modou Gueye waxuma la suur si ñoom usu ko dama bëgg suur bi 500 mur dama koo xeeb ma fi cag-cag yi barke alxuraanu karim képp ku naan cag-cag ñoom usu ko si yéen laa ko teg waa xayma ga waa garas Géejawaay waa Koppe képp kuy cag-cag rek sama boy yëpp di leen wax ne lamb ji seen lamb la kofan bi non waa garas Géejawaay laa wax non Géejawaay moom nañ dal jàmm rek sama mafia bi waa benn baraak ku ci mel ne ñoom ma faal booy ñu ngi may woo keroog ne ñu ngi waaj waa benn baraak bi yëpp di leen wax ne combat bi seen combat la ngeen waaj bu baax a wax maire Samba Gueye sama waa dëkk waa Samba Gueye di wax ne tamit dañoo bëgg a ñëw te ñoo bëgg ngeen jàpp ci kaar yi booy mën a ñëw jëndal leen tëgg yi di leen woo ci lamb ji bu baax a baax suñu xale tamit ñu ngi koy woo ci lamb ji di wax ne Bébé Gouy Gui le retour de Jasaaka la ñu wax borom bala ngay réy ko da ngay raam bala ngay torojo da ngay morojo cinéma bu pare bokkul ak bu Ndakaar soxna si àdduna da ngay jàng ba pare door a xam mais école bi da ngay jàng ba pare door a xam di ko wax ne Bébé Gouy Gui xam nañ lu bëri te lamb ji ndam rek moo ci jég xaaral lépp nag ay ci loolu lañ leen indiloon ak waaw di jéegul tamit ci site yi nga xam ne da ngeen déplacé wu quoi ku ci mel ni kii nu mu tuddati Ndereb info suñu mbokk bawol bawol bi di ko wax ne yàlla dem ba nekk télé quoi kontaan nañ ci déplacement bi nu mu tudd Sénégal Séléya Vision tamit di leen kontaan di wax télé bi yàlla dem ba yokku quoi suñu xalaat TV tamit di leen wax ne waaw kontaan nañ ci émission bi di wax ne télé bi yàlla dem ba yokku ba ngeen gis leen Sénégal info tamit di leen ñaanal caméraman yi di leen wax da ngeen di sonn quoi di promouvoir xale yi di bàyyi seen temps di bàyyi seen lépp di jàppale xale yi di wax ne gars yi nañ abonné quoi képp ku naan yokkal ma jaar dawal abonné ci site yi quoi fa la lépp di leeree sama maman Khady Gueye
di ko wax yaay booy tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax di ko masawu suñu yaay la suñu lépp suñu maman Sukay sama koñ waa Bentale ñoom papa ñoom Habib di leen woo ci combat bi baax a baax a baax di wax ne képp ku ñu limu rek jàppal dañoo si xel mooy fatu mais wóor na ñëpp ci lamb di ñaan ñëpp Kandji production grand frère bi PDG bi ki nga xam ne mi ngi jàppale Sénégal gi yëpp barke alxuraan ñu ngi koy woo ci lamb ji bu baax di ko wax ne bëgg nañ sa taxawaay ci lamb ji ñu ngi la ciy woo bu baax a baax man Yankaw Junior maa lay woo ci lamb ji bu baax a baax di woo képp ku naa yokkal ma jaale képp ku yor kurus di ma ñaanal tamit maa lay masawu di wax ne lamb dafa metti gis nañ taxawaay bi gis nañ ñaani di wax ne yàlla defal ñëpp jaamu ba le 28 yàlla suñu borom defal ñu ndam Aïcha noonu lañ leen indiloon fii nga xamante ni mooy HLM ak ki nga xamante ni mooy Yankaw Junior taalibe bi Baye Fall bi nee naa la war a dajeeg ki nga xamante ni mooy bébé guy gi borom géejawaay waaye Modou Baye Fall li mu def nii sax xamu ko nee naa leen combat buñ ci tudd rek ñu dar gémmañ waaye combat bi da cee raw foofu laay jaaree rek di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla leen suñu borom ubbi ci laa koy ñaanal leen ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñu jugaat jàmm ak ci njaboot waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ni nii ñooy suñu wéy dawlu yi maa ngi ñaan yàlla dool leen leer foofu la ñuy jaaree di jaale ak lu murid yëpp Baye Karim waaye si laa jaaree sama xarit bi Assane Fall di ko masaw bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaaree ca keppaaru baayam ca keppaaru maamam ga di gërëm ñëpp di kontaane ñëpp waaw muy sama soxna si bi nga xam ne ba mu ñëwee ba tey li ma naan namatuma dara di wax ne instant bi nii li gars yi naan son boobu ñu naan loxo ya ma nekkoon loxo ya nga nekkoon baaxul woon waaye instant yi ci loxo yi Mbayang laa nekk lu mu toggul ginaar baaxul Seydou Niass Teranga borom rob bi ci asalem Mbayang borom rob bi Seydou Niass Teranga yàlla na jaamu yàgg dégg suñu benn mbokk tamit muy Manga Lamine dégg naa yaayam dafa gaañ maa ngi koy door a yëg nii di ko jaale waa Lamsaar gi yëpp di ko jaale Manga Lamine di ko wax ñu ngi lay masa bu baax a baax ndax ñàkk waajur metti na trop di la ñaanal suñu borom fa mu tëdd dina ko fi mu jógee njaboot gi mu fi bàyyi yëpp suñu borom barkeel leen ñu am xolum muñ te yokkoo ñaanal di ko masaw bu baax a baax ndeysaan Mama Lamine Mbër waaw ñu ngi koy jaale moom tamit way juróom bu jigéen boobu bi wàññeekoo ñu koy ñaanal yàlla àllaaxira di noflaayam te suñu borom àtte ko ci yërmandeem xaaree ko aljana firdawsi ci turu mafia bi yëpp maa ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax Aïcha di leen kontaane bu baax